سيدنا محمد والآل وسابي في الحال والمآل وعن يجزي قيورا سافية يا من به لي عدمت العافية يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا حميتني عن العداء والمرض ولي تقلد الرداء في غردي وكنت لي بما يديم بشري بشارة لملك وبشري والتقمني بخير علم وسداد جدد بي الإسلام ونجزي بالعلوم النافعات يا خبير يا عليم فابدل شروع رب الساعة سيد الوزود قال له سبق والتقديم هو أول والإخاء ويؤذي دوام المال هاني بلا فضل فرات من الأعداء Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi te wér ndax murit dafa am loo xam ne mënu koo ñàkk muy liggéey Serigne Touba te moom nag ubbil nañu bunt bu ñu liggéey Serigne Touba ñu ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér te it lii nii at bu jot ñu koy gën a mën di ñaanal lépp lu fi waaye ut si woon rek ci sàkku si ko fa yal na ko suñu borom defaral lu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim bu weesoo loolu nag liggéeyu Nourul Mouniru nag maanaam ci mboolem at bi yëpp mbàcc mi benn pàcc la ci ndax boo xoolee bu ñu jigee mbàcc mi léegi rek weer bii nga xam ne moo ciy tegu rek waaru dàll yi dafay tàmbale muy nga xam ne mooy suñu at bu bees nga xam ne li ñuy njëkk a def mooy waaru dàll yi nga xam ne at bu jot dinañ jëndul mag 5000 paires dàll dem yët ko sëñ Cheikh ak mboolem yeneen daara yi nga xam ne dafa nekk Xelcom yëpp maanaam jox ko dongo yi
mi nga xam ne mooy suñu jëf ju njëkk buñ fa jógee dinañ ci teg waaru laxasaay nga xam ne ay yére la ñuy jënd ay tissu ay tonnes dem jox ko Serigne Cheikh loolu mooy suñu ñaareelu waar ñetteelu waar wi di waaru bool yi nga xam ne daanaka dinañ jënd ay bool ay lim lu mu néew 300 jàpp 400 bool dinañ ko jënd ñëw yóbbu ko Serigne Cheikh ak yeneen daara yi loolu tam ci jëfi daara ji la bokk muy suñu ñetteelu waar ñeenteelu waar bi di waaru weeru koor bi muy waaru Ramadan nga xam ne dañuy jënd ceeb nu mu toll rek nu mu mënti toll daaw yaakaar naa mi ngi tolloon ci ay 6 tonnes jàpp 7 tonnes ñu dem yóbbu ko sëñ Cheikh booleeg loolu yàgg daaw ñu tàmbale woon bernde yi nga xam ne bernde weeru koor bi lañ ko tuddee muy ñëw ci daara yi sanc fi waañ xool daara yi lu mat juróom-benn ba juróom-ñaari daara ñu berndeel leen daaw moo doon suñu première édition nga xam ne ren fas nañu yéene mboolem daara yi Xelcom yëpp ñu toggal leen ay ndogu incha allahu jox leen ko bu ñu weesoo loolu it muy waaru weeru koor gi ñu dugg ci waaru màggal ak gàmmu nga xam ne loolu moom bi fii Serigne Saliou di nekk lañ ko doon def muy màggal gi dinañ ñëw ci mboolem daara Xelcom yëpp séddale fi ay ndugg yi mooy lépp loo xam ne rek fi mu ne day jagal seenu màggal muy ci sobleeg yooyu ak i boisson bi yooyu yëpp dinañ ñëw séddale ko mboolem 15 daara yi nekk ci Xelcom yëpp booleeg loolu it ay nag dañ koy fàggu séddale ko ci mboolem daara Xelcom yëpp loolu mooy loo xam dafa jëm ci màggal gi li jëm ci gàmmu gi it ba tey dinañ ñëw suñu jëmmi bopp yi dem Daaru Alim nga xam ne fa la ñuy gàmmoo yóbbu fa lépp loo xam ne dañ ko yor ci wërsëg yaatal ak ñoom maanaam fi mu ne bokk ak ñoom gàmmu gi ndax sëriñ bi lim ñu waxoon ci gàmmu moom sëñ Saliou lim ñu ci waxoon yëpp mooy jóge soow ba Xelcom fa la màggal mbir mën a yem ak sama daar yëpp gàmmukaay lañu ñun ba fi sëriñ bi nekk ñu ko daan def bu ñu fa daan jóge di jaar ci këram ba tey ji ñuy wéyal loolu di ko def loolu mooy juróom-benni waar bi juróom-benneelu waar bi ci at bi mooy waar bi ngeen gis muy waaru mbàcc mi kon daanaka daara ji booy xool noonu la séddali ko ci ay waar yoo xam ne daanaka waar annuel la nga xam dañ koy def lii may wax nii nag bokkul ak sëriñ bi jékki-jékki am lu mu bëgg sant ñu ko muy ndigal moom dañuy dem ci saa si jëf ko téye waar boobu ba mu ñëw loolu daal daanaka mooy xool mooy programme daara Nuurul Muniruun waaw ñu di ci woo mboolem mbokki jullit yëpp rawatina nag mbokki ñi soppee Serigne Saliou ak ñi nga xam ne namm nañ liggéeyal Serigne Saliou ñu xam ni mbooloo maa ngi mbooloo mu nosu la mbooloo moo xam ne ëpp na ñaar fukki at et quelque ñuy nekk di liggéeyal daara Serigne Saliou nga xam ne ñun ci Xelcom lañ tàmbalee ci lañ yem fii lañ juddoo te fii lañ màggee te fii it incha allah lañ fas yéene suñu jëf du ko génn mukk muy daara Serigne Saliou ndax sëñ bi moo ñu waxoon ne ñu bokk na ci li ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi ndax la ma fa war bu ma ko ñëpp bàyyi ma jóg defi ko kon ku ma ci wutu dimbali nga ma wax jooju ñun daanaka booy xool moom mooy suñu carte d'identité moo tax it daara ji it noonu rek la tëddoo lii mooy liggéey bi ñuy jaajëfalaat ñëpp di nuyu ñëpp tey sant ñëpp tey ñaan yàlla nañu suñu borom defaral tawféex ba déwén ñu fekkee waat ko ci jàmm luñ mën ren yàlla nañ ko mën lu ko raw te lépp luñ jëf ren yàlla nañu ko suñu borom nangul te di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Ahmadou moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wel ak mboolem rakkam yëpp rek ak mboolem njabootu sëñ Saliou gi yëpp ak mboolem njabootu sëñ Touba gi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ma
asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi mbokk jullit ñi ñu ngi leen di siyaar ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay man maa ngi tudd Landing Diatta nekk kenn ci membre Daara Nourul Mouniru féetewoo fii ci Sénégal. waa tey de moom dañoo wuyu si woon woote ji fii ci Xelkom nga xam ni suñu sang bu tedd bi Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo ko woote ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaan woote gi ñu yàgg ko ànd ak moom. waaw moom de ñëw gi ñu ñëw fii ci bërëb bi yëg-yëg giñ ci am de jégg na dayo day yëg-yëg yoo xam ni lott nañ ci di ko tudd ci suñu laam yi ndax day doon loo xam ne kéemaan la daal li ñuy yëg la te daanaka rek mel na ni ci jamonoy sëriñ bi lañ ko doon yëg kon mel na ni liggéey bi ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp ndax boo xoolee ñun ñii di waa Daara Nourul Mouniru dañu àndoon ak sëriñ bi ci jamono yi mu fiy nekk ci saayir ba tey mu xëy dëdduñu ñu ànd ak doomam ji muy sëriñ Cheikh Mbacké waaye nag liggéey gi ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci woo mburiñ ni rawatina ndaw ñi ndax boo xoolee ba xool ci jamono yi ñuy ànd ak sëriñ Saliou dafa am wax ju am solo gi mu ñu waxoon daf ñu ni woon li ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi ndax li ma fa war bu ma ko ñëpp bàyyee ma jóg defu ko kon ku ma ci uutu dimbali nga ma donc ba mu ñu waxee loolu la ñu xam ñun ñii kat dañoo war a focus ci daara Serigne Saliou ndax loolu mooy bëgg-bëggoom fii ci kaw suuf kon woote gi ñoo ngi ciy woo ndaw ñëpp di ci woo murid yëpp ndax jàpp nañu cër yi nga xam ne moom la mag ñi amoon ñi àndoon nag sëñ Touba jàpp naa dabaatal bi fii la ci Xelkom kon ñoo ngi ciy woo mbokk taalibe yi di ci woo mbokk ndaw yëpp. waaw salaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar man la Makhtar Seck bokk ci Daara Nourul Mouniru ñu dénk ma liggéeyu kii bi mbàcc mi waaw loolu de moom moo ñu fi indi daanaka mooy mbàcc mi nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Nourul Mouniru nag moom daanaka chaque an danañ fi ñëw xëy na bii mooy fukkeelu at ak nangam waaw loolu daal moom moo ñu fi indi waaw. waaw tool yi de moom daanaka li ngay yëg rek ndax moom mooy koo xam ne moom da ngay liggéeyal sab sëriñ daanaka bànneex ak mbégte kese nga ciy yëg bànneex ak mbégte ak xel mu dal ak xam ne xëy na sëriñ bi moom li mu fi bàyyi woon ba tey mi ngi dox sëriñ Saliou li mu fi bàyyi woon ba tey mi ngi dox te doo fi ñëwee di nga xam ne mi ngi dox waaw daanaka doo xoolee daaw li ñu bàccoon dafa mel ne li ñu am tey moo ko ëpp. waaw moom daal yëg-yëg yi moom bari na waaye mi ngi noonu daal mi ngi noonu moom daal l'essentiel sant nañ bu baax a baax. waaw dañ koy def waar comme Nourul Mouniru moom daanaka chaque weer am na jëf yu ñuy jëf yoo xam ne jëm Xelkom weer yu mën dañuy jëf dàll beneen weer yu ñuy jëf bool beneen weer yu ñuy jëf leneen Nourul kii mbàcc mi nag moom dafa am waar boppam daanaka dañ koy dajale nga xam ne waa Europe ak ñëpp daanaka dañ ciy tàbbal seen i jëf. mu nekk wàccaay bu mag woo xam ne xëy na benn communauté la ñuy taxawal daanaka comme yow mii di ma dëkk lii yaa yor communication bi sëñ Alaaji Sow daanaka moo yor lépp loo xam ne dafa jëm ci matériel yeeg yooyu daanaka wàccaay bu mag la rek ndax Nourul Mouniru moom xëy na moom dafa jàpp ne Xelkom lépp lu ñu fiy defal sëriñ bi rek moom lañ koy defal moo tax daanaka gannaaw màggal gi ak gàmm gi daanaka liggéey bi mooy liggéey bi gën a mag ci Nourul Mouniru daanaka dañ koy wàcc ci fànn yëpp waaw message bi ñuy lancé de moom mooy xanaa di wax ñi nga xam ne dañoo bëgg sëriñ bi démb bëgg ko tey ni Cheikh Saliou Mbacké mën na continuer ànd ak moom di ko liggéeyal nañu xam ne bëgg googu ñu ko bëggoon liggéey boobu ñu ko daan liggéeyal daanaka xëy na dafa gën a jëm kanam mais dara dellu ci ginnaaw ndax bariwaa na nit gij Xelkom jàpp ne xëy na li fi néewatu fi wala bayituñ wala yu mel noonu waaye tey la liggéey bi gën a yaatu tey la liggéey bi gën a bari te nit ñi moom da ngay gis nañu bëree bëri dañoo bëgg sëriñ bi waaye xëy na dañuy bunt yu bëri duñ ko gis daanaka Nourul Mouniru doo xoolee sax taxawaay boobu la gën di taxaw ndax doo xoolee xëy na ñaari biis yi mu fi indi presque benn biis bi ak xaaj bi daanaka bokkuñ ci daara ji daanaka dañuy gis ngay wax waxi Serigne Saliou wala wax Xelkom rek ñu tàbbi ci ndax murid moom daanaka dañoo ëmbal cofeel gu yaatu sëriñ bi moo tax ñu ngi soññaan nit ñi te xam ne liggéey bi daal mi ngi fi liggéey bi mi ngi fi. Ay
la
Seex Mustafa Fall yàlla daal Fall nga yëngu Seyda Mbuja yile hep yawa Suru Mam Sey Njaay la ya ay gor la ala Suru Mam Seyda Mbuja yile hep yawa Suru Mam Sey Njaay la ya ay gor la ala Suru Mam Seyda Mbuja yile hep yawa Suru Mam Sey Njaay la ya ay gor la ala la ilaha illallah la ilaha illallah la ya ay gor la ala la ilaha illallah la ilaha illallah la ya illallah la ya la ilaha illallah yaram la ilaha illallah la ya la ilaha illallah la ilaha illallah
Serigne Cheikh Jëmbu Faal daa baax ba ñibbee Faal Ibrahima Serigne Cheikh Jëmbu Faal daa baax ba ñibbee Faal la ilaha illallah Faal la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha illallah Faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la
أكرمتني إكرام من ما فعل وكل ما أردت منك فعل آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك باركت لي يا ربي في خرافي وخيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد لي تفسير وتكريما آتيتني ما القلب أنسى كل ما مدى من الضر ما خوت ظلما كافأني من مالك فنخد بما لغير ساق كل من جخد أكرمني بقل والله أخد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله المكرم ثمد تناجيا بي كواني الكمد وجال الأكرم أنفع الكرم وضرري بغير رد للظلم أثل كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم وتقبل ذا الكلام من على قارئ ذي الغرف بما يفوق ظن من معروف لناظم القروف قلد الرباخ يا من كفاه ذا الغرور والنباخ ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ذا طلاب مسلما على مذاته القلاب ما إبرا فال رونا سبام بنيبو Seex Ibra Faal jiitu na képp képp Seex Ibra Faal raw na sa Bamba ñépp Seex Ibra Faal jiitu na képp képp Seex Ibra Faal sang la sang na ñoñam Maam Ibra Faal kënu la day alak bañam Maam Ibra Faal ku ni ko lépp yow la Seex Ibra Faal day fab nga neel di may la Seex Ibra Faal moo tax ba ñuy gëm Bamba budul ko nag moom ñu réere Bamba baabul muridina amoo ndiroole nafqul muridina amoo ab nawle jugal ku daan day jug di bakku bakkul ngay bakku sab gewal daal lay dar di bakkal ëpp nga faal am xel sa mbir lu làkku la kuy jéema sikk say nga neel ku yàqu la sa taxlamuuna anna seexi Ibra Faal laysa loo mislun una wa fil maal barke mam Cheikh Faal